Bégué yarol ma joxe ciel contane continue mer maîtrise sama gay tout droit ñu dem fi nga xamne moy kër ñen séra kan mo fa wété cheikh abel gambo ancien couloir gi bëre ba baye bëre ni baye wu ma lamb mu tek ci nak nek promoteur ni tege ay lamb mais kañ lay doon le 29 novembre 2024 mu tegal len juromi nak ak 50 000 francs CFA ci diwanu kër ñen séra mais animation ousmane gumdo kumbal oli tiaré ndana bu mag bi bu woyé woy ci san kon faaw dina yëngu dina neex ñu ngi wo mbokku amateur yi mbokku mbori mbokku sa campagne yi ñu def ko ci perfele ci fi nga xamne nak moy diwanu kër ñen séra ñu tegal len juromi nak ak 50 000 francs CFA ben drap mais ci ci ko wante ko dina yëngu dina neex sama gaay rendez-vous bu le 29 rang muy abonné sa ti nga partage Bonjour,